يا خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون alhamdulillahi wasalla abada alallazi bihi lanal huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite ci nuyoo beeg ziar bi sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan yàlla na suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naal mi yeggale ko ànd ko ñu taalibe yépp noonu tam lañ koy ñaanalee maam see jëmu fall yàlla na suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naal mi yeggale ko ànd ko ñu taalibe yépp noonu tam lañ koy ñaanalee kilifa diine kilifa aada yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi yépp ñu ngi ziar bu baax a baax nag ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp émission bi di seen wareefu koor fii ci seen site Koor ci Warma Events ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Soxna Adama Diop ñu leen koy présenté tey ñetteelu jour koor gi nag di ñaan tamit nag lépp lu ñuy jot a woor yàlla na ko suñu borom nangu ba nangu yi nga xamante ni ñu ngi bëgg a ñëw tey nag moom dañoo ñëw ci suñu mbokk soxna yi rek waaw soññaal leen xam ne jigéen kat li war góor ci koor moom moo war jigéen ñi ndax jigéen ñu baree bay daanaka dañuy sàggane koor ndax fi ngay gis weer koor jot nga dem ci kër fekk ñu taal seeni mbaxal am ñoo xam ne sax léegi dañ koy def loo xamante ni puukaral da ngay koo xamante ni day invité ay moroomu jigéenam yépp ñu toog seen kër di togg seeni mbaxal ba pare di ko photo ko STK def vidéo di ba pare di ko dugal kon loolu tamit na ko suñu mbokk soxna yi bàyyi xel bu baax ba xam ni góor ñi waruñu ñoo gën a bëgg lu baax waaw ndax boo xoolee ba ci diine lislaam sax jigéen taxawaay gi mu ci am góor amu ko ci kon moo tax weeru ko itam waruñoo fexe góor ñi ëppuñ ci yiw waaw waruñoo fexe góor ñi ëppuñ ci yiw te jigéen kat dañoo wax ni su jullee julli farataam woor weeru kooram sàmm boppam topp borom këram suñu borom wax ni waxar na fi buyootikunna wala tabaraj na tabarrujal jaahiliyatin ule kon jigéen daal li gën ci moom mooy mu téye ab tànkam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bépp jigéen boo xamante ni génn nga ci lu dul sa ndigalu borom kër lépp loo romb rek da lay móolu waaye tamit di lay ñaanal mbugalu suñu borom kon loolu nekk suñu borom mbokk soxna yi bàyyi xel bu baax a baax a baax rawatina nag ci weeru sell yi nga xamante ne ci lañ nekk nga xam ne wax naa la jigéen bu jullee julli farataam woor weeru kooram kon weer wi koor nga xamante at bu at lay ñëw fexeel ba lu baax la nga daa def yi mottali nag sa ponk bii di weeru koor kon jigéen ñi nañ bàyyi xel bu baax a baax xam ni koor ay ngëneel kese la waaye koor tamit weeru njéggal la ndax ñun suñu mbokk jigéen ñi kat bëri na ay rëcc-rëcc yoo xamante ne ñu ngi koy def moo xam toog di jëw ki suñuy moroomu nawle moo xam di wër di yàq suñu deru moroom loolu yaatu na loolu suñu jigéen ñi waaye weer wi nag weeru promotion la ndax weer wuñ ne la tënk nañ seytaane waaw yow jigéen ji fexeel ba xeexal sa bakkan ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni innal nafsa la amaratum bi suu'i waaye teewul mu waxaa ni wanha nafsa anil hawaa suñu borom sax moo ko wax nee na bakkan kat lu bon lay digle ci waxtu wu nekk waaye suñu borom nag dig na koo xamante téye na bakkanam ba du jëm ci lu mu war a jëm dig na ko àjjana kon suñu mbokk soxna yi nag nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax xam ne bu ñu jigéen ñi bu ñu góor ñi gën a bëgg jaamu yàlla bu ñu góor ñi gën a bëgg lu baax ñun jigéen ñi kat liñ am góor ñi amuñu ko ndax juróom yi kese lañu suñu borom tegal waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bi nga xamee ni dem na àjjana ba pare di wër safara dafa gis ni jigéen ñoo fa ëpp ba fii sax da ngay dégg ñun la borom mbaxana moo fa gis sax borom musóor ko fa yóbbu loolu nekk lu doy waar woo xamante tamit xas la bu rëy rëy ci soxna yi kon jigéen ñi nañ gën a fonkat jaamu yàlla waaye nag fonkat borom kër yi ndax kiñ ñi la bu la gërëmee kat suñu borom ubbi la sa buntu àjjana ah kooku yow da nga kaa war a jaamu sax da nga kaa war a jaamu ndax ci moom nga war a jaar ngir ñëw ubbi la sa buntu àjjana yooyu ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni képp koo xamante ni yaa ngi topp yàlla te toppoo sa borom kër na nga xam ni daal topp loolu rek fëxa da pën lay doon bu la yàlla gërëm bu la àdduna yëpp gërëmee te sa borom kër bu gërëm yàlla du la gërëm te ki ngay amee ci moom ngërëmul suñu borom kooku war nga koo jàpp waaye war nga koo fonk muy sa borom kër bi nga xamante ni moom la yàlla booleel waaye nag gis nañu fii Sénégal parité bi yàq na lu baree bari ndax ñu bëri sëyatuñu koo wax mu ngi ci société di liggéey daanaka sa borom kër faaletoo ko bu la naree sonal ba nar laa sonal sax daanaka danga koy bàyyi yow nekk sa liggéey te loolu nekk lu doy waar loo xamante ni jigéen ñi jël nañ ko ndax danga koy gis miraaran jigéen ñoo xamante ni tas seen sëy ngir alalu àdduna wala boo nga gis jigéen joo xamante ni góor ga ca kër ga sa dut amati baat ngir yow am nga sa liggéey mënal nga sa bopp ndax ku mën a sa bopp kat daanaka doo soxlaa kenn te góor boo ko soxlaatul dara am doo ko faale nañ bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal suñu góor yàlla yi ñu suñu borom booleel nañ leen jàpp waaye tamit weeru koor yi buñ nangu benn yoon góor ñi ëppuñu ci cër waaw buñ nangu benn yoon góor ñi ëppuñu ci cër kon seen mbokkum taalibe moo leen ko doon présenté di soxna Adama Diop
waaye maa ngi ziar bu baax a baax Serigne Fallou Fall sama borom kër maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar waaye maa ngi ziar bu baax Serigne Moussa Fall ak rakkam Mame Cheikh Fall ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu doon topp jotaay bi di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban